Waouh, mais il en est sa magaille, troisième combat de la soirée. Yelp, frontière, Yelp, frontière, Yelp. Oh boy, troisième combat de la soirée, mais il en est bien, attention, Yelp, face à frontière. Yelp, nous devons attention, donne le tout. Yelp, donne le coup. Yelp, donne le coup. Ouais. Hey, Yelp, donne le coup. Waouh. Quel libéré, non, Yelp, donne le coup. Ñal fu malika dan nako wa babas amna ñu ndam ndeysan ñal fu dan la frontière waaw frontière ci suna way ñal fu dan nako jël bi reyna ndeysan matli mi ngi taxaw mor bal mi ngi taxaw ñaari côté ndeysan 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 ñal fu neena ko jogal ñal fu neena frontière jogal ndeysan ñal fu waaw ndeysan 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 oh ciat bi yeme la ndeysan waaw da ko daan ba pare ñewantal ko ndeysan ñeul fu da ko daan ba pare ñewantal ko ndeysan ndeysan waaw frontier jogal nanam nga combat bi nga mujjé bare ki nga daan musul daanu ndeysan waye day daanu nga ñeul fu daan nako jël ko jëlal bol bi jëlal bol bi jëlal bol bi ñeul fu nga am lolu ndeysan malika mbeus sen dom am na ndam mi ngi nonu jël ko ekiri ko san bolo bare na bare bi dal na jël bu doy dal na jël bu doy ndeysan jëlal patiko benen dom malika bi patiko mo ngay am na ara ara face numéro 2 ara face numéro 2 ndeysan dom ndayam dal na jël bu bare na bare bi dal na jël bu doy jël ko malika represent jël lolu ndeysan waaw lolu rafet na jël bu bare na dal ndeysan ara face numéro 2 ño bokku sen malika ño bokku sen bobos ndeysan mi ngi koy conseiller ñeul fu mi ngi conseil Arafat numéro 2 ñeul fu mi ngi conseil Arafat numéro 2 ndeysan waaw bëré na lu reuy dal na jël bu reuy ñeul fu dan na frontière